Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu ak tey baal ak ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko di nuyu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mourtada Mbacké di ko ñaanal fan mu gudd lool ak wér. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci politiciens yi wala diggante APR ak Pastef ndax ñaari parti yooyu daanaka ñoom mën nañ ne depuis kii ñoom rek ñoo fi yore coow li ñoo fi yore yi tamit li nga xam ne mooy débat politique yi mën nañ ne bu doon xool ñaari parti yi gën a fës mooy ñaari yi la te benn bi tamit wax dëgg yàlla pour mu fës yoon la ndax li ko waral mooy état la mooy parti état la muy APR ci seen taxawaay war na fés liñ la doon doye war na noo xam parti bii di liggéey ban parti la ci seeni taxawaay ci seen politique yi tamit ñëpp war nañ leen a xam gi leen xam nag ñoom lala ne ci ay conditions yu bari mooy président moo yor doole ji moo yor nguur gi ministère yi mu fal ci APR lan bokk daanaka mën na ne ministère bu mu fal nii rek simple ci compétence am ci mën a liggéey mu neutre loolu amul daanaka ñin fal ñëpp ay politiciens lan ay APR lan ba ci am na ministère yoo xamante ni loolu moo tax ñu fal leen ministère yooyu ak chef de service yi ñu fal yëpp daanaka mën nañ ne parti APR la kon réew mi daf mel ni ci loxol parti APR lan ko teg ñoom it ñu téyel ko seereel ko seen bopp boolewuñ ci benn Sénégalais boo xamante ni dañuy wax ne kii dafa compétence ci lii wala dafa mën a liggéey moo tax ñu jox ko lii ndax ku mel ni tey boo xooloon ku mel ni Mariama Ndaw si Awa Marie Coll Seck ku ko gën a maîtriser sa santé wala mu gën koo ko mën amul waaye daanaka gis ngeen ko yeneen i compétence xale yu mën ay compétence bu fekkee am réew nag doona dem ba boo politiqueul doo yor benn fonction doo liggéey loolu ak lu say diplôme bari loolu day mel ni réew mi kenn xamul ban façon la APR nag ñu jël loolu yi tamit liñ leen dénk di ko politiquer bu ñuy mitin dañuy génne xaalis ministère bi génne jox chef de service bi ñu jox chef parti ba ñu jox ko ku ci nekk nga xam ne dañuy séddale ba mu àgg ci ka gën a ndaw kii ñu jox ko nangam kooko dagg séddale kële daggaat séddale yooyu jàpp naa ne wax dëgg yàlla bu ñu xoolee Pastef nag moom lim fi indi ci élégance bi mooy ànd ak ñun ñu defar réew mi sans condition ci say xalaat ci say man-man ci sa xam-xam loolu mooy condition bi ñu lay tegal bi gën a dër mooy ci sa Pastef maanaam nit ki day am Pastef ci li muy bëgg bu ci amul Pastef rek bee boo mu toog ci sa xam-xam ci sa volontaire ci sa décision loolu moom la ñuy liggéeyee mais xaalis moom laajunu ko ngir di ko jox kenn muy taf ci boppam wala muy dund mook famem ñi ci des néew doole déedéet loolu lañ fi bëgg a jële bu ko defee benn bi ci des bu dee waa APR yi li leen santoon dafa mel ni da ngay gis ne wax dëgg yàlla buñ ko remplir li tamit feesul dell ndax bu fekkee ñoom ku ci génn ministre bu génn da nga tudd Ousmane Sonko bu dee ca assemblée ba Ousmane Sonko ngay wax bu dee ca réunion kër yi assemblée bu dee lu mu mën di doon bu dee ca meeting yi ensemble fu mu mën di doon Ousmane Sonko te ñun biñ leen di fal faluñu leen woon ngir ñu jàkkaarloog Ousmane Sonko dañ leen a faroon ngir ñu jàkkaarloog askan wi di leen wax réalité yi di leen wax liñ liggéey li nu compétence li nu def li ci des waaye waxuñu leen Ousmane Sonko lu mu ko jaral na ko lu mu ko jaral bakkanam nangam déedéet ñun xaaruñu woon loolu ci loolu ay ministre di génn Ousmane Sonko danañ ko def nang ba ci bu mujj bii rek da nga ciy kër Ousmane Sonko amante na ak benn militant boo xam ne APR la dëgg ñu ne danoo wax ne dafa luubul xaalis te loolu li ko wax ci ay gémmañ kenn xamul nu mu toll ñu porté ne pour ñu jéem a yàqal kii mooy Ousmane Sonko mi dañuy Mame Mbaye Niang da koy dem di ko porte plainte
Mame Mbaye Niang bu fekkoon mook Ousmane Sonko dong la amul leneen lu mu gis ci ginnaawam du porte plainte sëgam Abdou Karim Xurum Xax mi dong la mënta porte plainte te foofu rek doyoon na ci bàngaas Mame Mbaye Niang moom. Mame Mbaye Niang lan la fi porté mosuñu ko fee fal dara loo xam ne askan wi ñoo koy falunu bu dee Imam Mbaye Niang sa fal nañ ko fi député te moom tamit ñu ngi ko fal député askan wi génnoon fal ko te ban koy fal sax Aliou Sall daanaka moo tax ñu fal ko bu ñu demee doomam bëgg a dikk nag indi loo xamante ni du koo xamante ni ab ministre lan la def boo xoolee ministre jaakaar naa nekk ko bu nekkut ministre tourisme ba léegi ban ministre mooy jógeeti wala ban tubaab mooy jóge ne day def tourisme wala ñëw ci réew mi ngir ne dafay ñëw ngir def fi tourisme wala ñëw fi wala dara danse bi am bis bu nekk ñu génne armée bis bu nekk ñu génne nangam loolu jàpp naa ne bu doon liggéey loolu la résultat boobu lan ko laajoon loolu lañ ko gën a soxlaa li askan wi soxla moom li muy lijjantil boppam lay lijjantil pour ne dafa war a setal boppam wala dafa mais li askan wi gën a soxla mu defal leen ko defalu leen dana ko fa ñukk bàyyi li askan wi soxla ñëw di defal kii gis naa ko nag dëgg la duma ko dégg di faaw ma wax ko ndax loola gis naa xawma loolu yàgg na wala yàggul gis naa mu yónnee ci liggéeyu Baye Fall bi xaalis lu toll ci 5 millions gis naa ko loolu moom wax dëgg yàlla bu dee acte bu rafet la fa mu ko def bu fekkee ci lin moo ko def tamit wax dëgg yàlla acte bu rafet la xaalis bi moom na delluwaat ci Sénégalais yi waaye bu ko kenn rek jël pour sa benn poos dama xamul nag dafa toppandoo Ousmane Sonko dégg na yóbbu na mu yóbbu wala moo njëkk a yóbbu Ousmane Sonko loolu nag xaw ma ci lu bari beneen bi ci desaat mooy ñoom bu ñu dikkee ne dañuy jàkkaarloog Ousmane Sonko moom di jàkkaarloog askan wi te ñoom danoo fexe ba Ousmane Sonko fi ñu toll Ousmane Sonko amul fenn baasu politique comme ni nga xam ne Idriss Seck dafa amoon kees ñu naa la kii nu mu tuddati Ablaye Wade Touba kële Parcelles Macky Sall Fatick Ousmane Sonko moom loolu daa mel ni amu ko sax daa mel ni fépp mooy parti baasu politique fu mu dem rek ba ci Touba gi ñu nga xam ne fi la ko gars yi di xeexeek waa APR yi génn naa dinañ jàkkaarloog moom yéen ñu bëggoon ngeen jàkkaarloo askanu Touba wi nga xam ne ay sancaan lan ñii amuñu ndox ñii amuñu courant ñii sëñ bi bu nu añee duñ reer réew mi daanaka foo dem ñi ci bari fukki kër yu dend yu nekk ñaara fay togg reer ñi ca des ñëpp seen añ ca la ñuy togg jàkkaarloo wu leen askan woow naa da ngeen di jàkkaarloo ak ay Ousmane Sonko mi nangam loolu li taxoon li fal leen loolu la waa Touba gi Ousmane moom fi ñu toll daanaka mooy leader politique boo xam ne kër gu mu dugg wala boog fii ci Touba kër gu ko neex bu fi rombee mën naa dugg tam te ndaa la tàng ndox te kenn du ko wax dara waaw xanaa lam koy wax xaaral ñu seralal la ko wala xaaral ñu kiyet la ko waaye lu dul loolu duñ ko wax daanaka ñëpp a ko xaw a jox bopp téye ko te lu ko waral mooy pas-pasam ak pëstéefam loolu nag lan jàppoon ne wax affaire yi loolu la ñuy def beneen bi ci des ñëwaat gi mu ñëw ci Touba dégg naa ko ciy def conférence ba di wax ne mbub mi mu solo gëmu ko du nangam mbub moomu président Macky Sall génn ne fii dem yaakaar naa bu dul ci réew yi ñu solal ko mbubu mel ni ay mbubb loolu leen ko solal dem ñu jox ko ay mbubb mu sol ko loolu kenn xamul nu toll te mbubb yooyu boo xoolee sax da nga naa mbubb yi ndax méngoo naa mbubbam mun xam du sunu aada du sunu mbubbu aada du sunu mbubbum diine Ousmane Sonko nag mbubb mii na ko jox sunu mbubbum aada la sunu mbubbum diine la sunu mbubb la moo xam ki ko doon sol ñin ko xamee ñooñu xitma lañ leen xamee ak liggéeyal seenam réew waaw liggéeyal seenam réew lañ leen xamee kon koy booy waxal wax dëgg yàlla ci loolu nga gën a war a concentré yéen wax dëgg yàlla Touba moom ba jonne tey dama koy wax Macky Sall conseil man bu ma doon ab lanam laay doon ci moom dama koy wax ne ko sab conseil laay doon fii ci dëkk bi ndax xam naa fi dara waaye fii moom boobu wàllu politique moom boo ko fi mënee dakkal wala ñii la fi nekkal nga changé version ñeneen bokk ñu indi ñu toog fi xar kanam bi changé ndax dëgg la gañe moom mënatu fee nekk xañ na pilis moom mën na fee nekk li ñuy wax ne politique moom pilis la laaj waaye ñii de boo leen fi bàyyi waatee ñu nekkal la fi ne ñoo la nekkal ci terrain bi moyen ngay am waaye dootoo amati pilis te jàpp naa ne loolu moom président comprendre na ko beneen bi ci desaat kilifa diine yi di wax ci réew mi loolu it man damay wax ne wax dëgg yàlla war nañ leen a delloo seen àq warmaal leen nit koo xam saa bu yëkkatee kàddoom lu baax la cay wax kooku moom wax dëgg yàlla respect lañu te ñoom loolu lañ leen ci séentu am na ci ñoo xam ne sax ñemeetunoo wax wala dañoo waxul du ñemee wax sax ragal a wax sax waaye man damaa jàpp ne dafa am philosophie boo xamante ni dafa am ñaar moo am kiy wax mi ngi ci raison ki ñàkk a wax mi ngi ci raison
kii wax mooy lan ndax danoo wax ne borom xam-xam yi danoo wax ne am na noppi goo xamante ni saxal la am na ñu ne noppi ci mbir saxal ko la am keneen ku leen ton ne leen déedéet du saxal ko de mooy noppi ci mbir mi mooy ñàkk cee man dara moo tax ma noppi ci mooy su ma ci waxee du tax mu saafara kon koy naa ci noppi loolu it xam nga ne philosophie la ci daxwa beneen bi ci desaat ki nga xam ne day waxe tamit day wax ne man sama responsabilité daal ginnaaw wax lu baax la taamuroona bil maxruf wa tanhawna anil munkar digle lu baax ak tere lu bon moo fi bàyyi faawu ma def ko suñ ko defee baax na suñ ko defut baax na kooku tamit responsabilité am wax te yàlla remplir nañu ñooñu ñëpp nag ku ci nekk nan la nangul sa responsabilité ndax am réew ñay wax lu baax bu fekkee ñay wax lu bon dañ leen a ëpp réew moom mi ngi ci kii nanu bàyyi kilifa yi ñu nuy giide di wax ku ci jàpp ne sa wax war na am na njariñ te dina jeexital kooku noppi moom waru la koo xamante ni nag boo waxee tamit du tax mu saafarawu am na beneen philosophie boo war a jëfandikoo ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di respecté ak di leen faral te di leen déglu kilifa diine yi moom feek réew maa ngi fiy nekk ñu fi am baat di fi am wàccuwaay loolu moom kenn mënu leen koo xañ kenn mënu leen koo xañ dañu nag am na ñoo xamante nii nag da nga dut xam seen pas-pas ñoom amuñu benn diso ñooñu nag nga xam ne ñoom bari wunu ñoo bëgg a ruube mbir yi ba kenn dootul warmaatal genn kilifa kenn dootul di te dëgg te Ousmane Sonko fii moom laa fi gis mu def déclaration bu leer ci politique ne képp kuy saaga kilifa diine xamal ne man bokkoo ci man boo ma jàppee yow yaa ma jàpp waaye man jàppuma la kon loolu jàpp naa ne déclaration boobu bépp politicien da ko war a def taax ko ci kanamam ne loolu gis nañ fii ab politique saagakat boo xamante ni fii la toog njiitu réew mi ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen a fal ay ministre kon nag saagakat yi nanu fexe ba nu détaillé wu ka toog di saaga nag nga wax nga xam ne da nga kii dégg naa léegi président wax lu am solo ne sunu diine ji te loolu waxaabi yoon yi nga xam ne salafis yi nga xam ne ñoo fi nekk di saaga sunu mag yi nekk fële daanaka ñoom ñooñu sax ñoo wëlbatikuwaat wane ne ay politiciens lañ danoo atafu ci benn politicien di saaga ndax xam nañ ne bu nu beroo ne isale wu ñu wax leen dara ñu au lieu ñu def loolu nag léegi nag ñu ne ñoom nan tafu ci benn politicien di saaga kilifa diine ak di leen wax nangam loolu nag bokkut ak politique dara kilifa kay politique moom saaga la wut ndax kuy wutu nit doo seexlu wenn nit jàpp naa ne képp kuy wut aw nit amoo wenn nit wooy saaga wala wooy kii boo xam ne da ngay wax ne nañ leen saaga ndax parce que yow mi wutu nit damaa jàpp ne lii sa philosophie mooy fexe ba nit ñi bëgg la waaye fexe ba nit ñi bañ la loolu góob ne sa politique ñi ci rax nag nga xam ne bokku ni ci ñooñu ñooy def lu ñaaw yooyu di ko askanale kenn di ko tuddoo kenn loolu nag Ousmane Sonko mi def na ci déclaration yeneen politiciens yi nañ ci def déclaration bu ko defee léegi mbir mi leer man jàpp naa nii laa ko gisee kon maa ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram may nu booleel nu ci wérug diine tey gën a yaatal suñu wërsëg te booleel nu mujj gu rafet mu defal na ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor